salaamaaleykum mbokk internet yu Oxy7.net rawatina Oxy7 TV comme nañ leen koy defalee saa su nekk donc émission Actu 7 débat tey nag bu ngeen ma gisee ma toog ndànk du maa war a toog sax mais nag day fekk ni parfois day tombé moo tax di am tey jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy dégg naa Lalla Lion muy Lalla Sagna Lalla Sagna nag bëri nañu ko xam donc si dund si gidu politique bi bëri nañu ko xam si li nga xamante ni moom lay yëngu donc di fees si laay wàdd balaa ñuy sore dañ koy bàyyi mu nuyu ak internet bu Oxy7 TV rawatina Oxy7.net Lalla ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. gannaaw si bi nga nu fayee yan kàddu ngay nuyu ak internet yi lay seetaan. waaw maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam di jaajëfal ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi jàpp ci combat bi ci liggéey bi may ñaanal samay waajur yal na leen yàlla yërëm te xaaree na aljana. man maa ngi tudd Lalla Sagna ñu bëri di ma xamee la Lion de la Casamance et Kër Mbaye Fall présidente mouvement Karim yaakaaru askan bi fii ci Kër Mbaye Fall ma am kontaan bu baax a baax di leen dalal tey fii en tout cas kontaan naa trop. comme kontaan na dégg ngeen ni mu ko waxee Lalla balaa ñuy sori dañuy ñëw xuus tuuti ci mouvement bi nga yor lan moo sooke mouvement bi ak lan mooy mouvement bi. mouvement Karim yaakaaru askan bi lu ko tax a jóg mooy jàppale Karim Wade. parce que yaakaar bu ñu am ci moom bu yoree Sénégal Sénégal dina avancé bu yoree Sénégal Sénégal dina jógee ci coono bu ñu nekk mu amoon xat-xat yu nekkoon ci moom te ba léegi mu ngi ci moo taxoon ñu taxawal suñu mouvement pour xeexal ko rien que la ko Macky Sall teg mu deñ parce que loolu la ñu gëm parce que suñu Sénégal lii xamuñ ko fi woon moom Macky Sall bu mu toogee ci biir réew mi la indi fii loo xamante ne kenn xamul kan mooy kan jaxase na nit ñi tas na kër yi tas na famille yi teg ci Karim Wade loo xamante ne bu doon nit koo xamante ne am na lu des ci yow rek doo ko teg ci doom Ablaye Wade parce que maître Ablaye Wade ku ko xam ku ne lu ko neex rek si ngay dox doo dox ci lu ko naqari ñu gis loolu ñu takk suñu ndigg ba mu dëgër pour xeexal ko pour yàlla teggil ko tuuma boobu bu ko Macky Sall teg mu mun a nekk ci jàmmam mun a ñëw jiite réew mi Sénégal nekk ci jàmm comme ni mu yàggee nekk ba ko maître Ablaye Wade du yore. est-ce que jàpp ngeen ne tey Karim doon na ko nga xamante ni moom moo war a ñëw fii ngir si combat boobu ngeen di mane. bien sûr bañ nañ ko ba dañoo tuddee suñu mouvement Karim yaakaaru askan wi parce que askan wi ñoo am yaakaar ci Karim Wade. mais est-ce que noonu mooy yaakaar bi ki toog ba fële bàyyi leen ngeen di sonn fii te nit ñi xamaguñ ko gisuñ ko. mon frère bu lu ne mu toog fële. bu doon toog kese kenn du ko déggaa day dem toog nekk ci leneen. waaye Karim Wade ku ko jegewul ku ko dul dégg ku ko dul gis. doo xam kuy Karim Wade. mais est-ce que ñu ko jege rek ñoo war a yëg loolu foofu laay waxee. parce que dañ ko tënk boo xamante ne tey ji loolu moo lu ñu man li ma naqari ci sénégalais ñu ngi gëmloo sénégalais ci Karim Wade loo xamante ne nekkul te pourtant loolu moo ñu daloon ci maître Ablaye Wade ba mu yoree Sénégal kenn ku nekk na yéex nañ ko jot. Karim Wade lu mu yéene ba mu am ci Sénégal bu ko sénégalais yi mayee dinañ ne yéex nañ ko am. mais est-ce parce que Karim Wade dafa am lu mu bëgg Sénégal yi dafa am loo xamante ne yéene boobu la am Sénégal. yéene bu Karim Wade am Sénégal sénégalais bu ñu ko mayee ba yéeneem bi mu mottali ko dinañ xam ne Karim Wade mooy ku war a yor Sénégal. parce que yaakaar nañ ko te xam nañ ko ci moom te xam nañ ne bu yoree Sénégal Sénégal dina avancer. si jéego lan nga jàpp ni tey moom mooy seen rôle comme li ma koy waxee moom ngeen di bañ a dégg tey ma nga ba fa mu nekk yéen a ngi fii di ko xeexal tey askan bi yéen la ñuy dégg mais dégguñ baatu seen leader. donc si mouvement boobu judd ngeen teewal fi Karim kon dafa mel ni Karim moo fi teew si yéen yëngu-yëngu ngeen jàppee ne tey moo fi war a pas teewal Karim ba askan bi mën ko jox seen i ndàmb. kuy liggéey waroo bëri wax kuy liggéey te liggéey dong tax laa jóg waroo bëri wax da nga war a liggéey ba wax jotee nga soog a wax te ñun ñu ko fi teewal parce que nit ku bëgg dara doo dem xool ñu xamul dara nga ànd ak ñoom da ngay xool ñu xam dara ànd ak ñoom. Karim Wade dafa am confiance ci karimisam yi te xam nañ ne karimisam yi ñu ngi koy xeexal lu ne Karim Wade est-ce que xam nga ne bu dul woon ñun karimisam yi fàtte nañ Karim Wade bu yàgg waaye Karim Wade xam na ne ñun karimisam yi ñun ñooy taxaw xeexal ko dëggal suñu bopp ba mu dellusiwaat ci biir réew mi ba yore Sénégal te bu yoree Sénégal di ngeen yéen ñii di ngeen toogaane yéex nañ ko jot. mu mel ni foofu la ñuy duggee ñëw ci li nga xamante ni moom mooy PDS ndax bu nekk Karim ne PDS ne sunu maam Laay Wade donc mu toogoon fi ay mandat tey mu jóge fi. tey ñi gis PDS nekkoon deuxième position nekkoon première position APR ñëw mu nekk deuxième tey ñi dem ba jëmmi jamono déggatuñ PDS ci dara lan moo waral loolu. non man d'accord ma loolu d'accord ma déggatuñu PDS ci dara. parce que kuy liggéey da ngay liggéey kuy ut
da ngay ut ba li ngay ut bés boo ko amee bu boobaa tontu bi fa lay neexee. waaye kuy ut yow yaa ngi ut li ngay ut amagoo ko. nga bëgg ci boole bëri wax bëgg ci boole ay fës lu ne nga nekk ci déedéet. PDS man su ma toogee ñu naan kenn déggatul PDS lii PDS laa PDS dafa am loo xamante ne daf ko ñàkk ci ñàkk boo xamante ne noonu la ko war a ñàkkee. moo tax mu mun a nekk di liggéeyal basam defaraat basam ba mu dëgër parce que base PDS il faut ñu defar ko. parce que bu ñu fàtte ne maître Abdoulaye Wade ba mu daanoo bëri na ñoo xamante ne dañoo dem rejoindre Macky Sall. am na ñoo xamante ne dem nekk nañ ci leneen. kon am na ñoo xamante ne comme par exemple ñun ñii xamante ne jógu nañ il faut PDS defaraatuñu ñun comme ça ñu mun a am base boo xamante ne day dëgër ba PDS mun a nekk fu nekk. kon kuy defar munoo ci boole pareegoor li ngay defar nga bëgg a nekk di wax li ngay defar. da ngay bàyyi ba li ngay defar taxaw. foofu la ñuy ñëwee ndax PDS ba nu xamoon mooy PDS bu daan wax bu ñëpp jëmbaloon. PDS bi nga xamante ne doon lu woon laawaat rek mooy taxaw pour ñu mën a signifier. mais tey wax nga ko sa biir wax muy PDS bi nga xamante ne membre yi. ña taxoon ñu naan PDS nekkatuñu PDS bëri na ñun si mën a cité ba fa dernièrement rek Amadou Diarra def sorti PDS dem APR ki taxawoon ne du mës a génn PDS est-ce que loolu faagaagalul seen parti. gis nga man ñooñu moom damay bëgg du ma wax seeni wax parce que man laa la mënu ma nangu koo xamante ne daf la defar ba nga doon gis nga fii ku fi yaakaar nekkoon naa PDS am fa doole am fa mbooloo léegi damay beru boo ko yaakaaree du ma beroo dina am doole boobu nax nga sa bopp. parce que tey bëri na ay leaders yoo xamante ne maître Abdoulaye Wade moo tax seen commune bi ñu nekk ñu am fa doole. parce que man am na ci loo xamante ne du ma basé wu ci loolu man toujours lu may def rek laay wax man tey suñu coordinateur PDS bi nekk fii ci commune Mbao moo Koto Kane macha allah tey jii bu doon alal wala dara dem na Koto Kane mu ngi nekk fii ci commune Mbao uufuñu jàppale ñu te kenn déggu ko ci dara. te ak moo jege woon dem. waaye defu ko parce que lu tax dafa bëgg maître Abdoulaye Wade dafa gëm parti bi bëgg parti bi kuy bëgg du bañ. kuy bëgg lu mu naqari même bu bàyyee sax du def yëf soxor. ku bëggul dong mooy bëgg di bàyyi. waaye bu dee yow bëgg nga avancement sa parti gisuma lu ñu lay proposé ba mu jaral la nga war maître Abdoulaye Wade te ñu waroon maître Abdoulaye Wade yëpp yéen sax yéen a ngi koy gis. jara doole ba mu amoon Pikine laaj ko ndax amati na ko. moo tax nit ku tax nga doon dara bu ko wor. mu mel ni foofu la ñuy ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy seen wàccaay yi ngeen di def gannaaw si bi ñu waxee. bëggoon naa ñu xuusaat tuuti ci li ñuy génnee PDS muy côté Bara Gaye gis nañ ni fan yi bokk na ci benn coalition donc yàggul dara te defe naa PDS aussi taxawal na benn coalition est-ce que jàpp nga ni du jur benn jafe-jafe. non man Bara Gaye awma leen loo xamante ne moom laa koy wax. parce que ba léegi déggaguma kàddu wa muy naan damay bàyyi PDS ba léegi dégguma ci kàddu wa mu wax ci suñu leader lu bon. xëy na gëm-gëmam la xëy na loolu la gëm waaye Bara Gaye man pour man moom mu ngi ci parti bi xëy na tamit comme bëgg nañu gagné te maître Abdoulaye Wade sa loolu la wax. képp ku ñu mun a ànd pour gagné nañu ànd ak moom l'essentiel bu ñu ànd kenn koo xamante ne mu ngi bokk ci Macky Sall. waaye képp koo xamante ne yaakaar nañ bu ñu àndee ak moom dinañu gagné nañu ànd ak moom man Bara Gaye ba léegi dégguma ko mu taxaw ne dama bàyyi PDS si lu may dégg ci ay waxam. dañuy taxaw jàppale suñu frère Karim Meïssa Wade mu jël réew mi. ci li may dégg ci ay waxam yëpp loolu laay dégg parce que kon moom gëm na ne Karim Wade dina yor réew mi man Bara Gaye moom duma ko blâmer ci dara te duma parce que mosuma dégg mu wax bu ñaaw. dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàccaa yi ginnaaw si yaa ngi ni takk di préparer ngeen war a def tey seen bilan. muy Abama. balaa may ñëw tuuti si sa digganteeg Abama damay ñëw si bilan bi ndax dañ ne bilan ku liggéey moo koy def. est-ce que tey jàpp ngeen ne da ngeen a liggéey ba waral ngeen mën a def tey bilan. Ablaye Pouye Obama monsieur le maire dëgg yàlla ku taxaw fi ci commune bi ne liggéeyu fi dara. day fekk bëgg wax lu ñaaw nekk ci yow. parce que man fi ma dëkk man du ma wax loo xamante ne fi ma xamul dëkkuma fa. ci koñ bi ma dëkk laa mën a wax. parce que koñ bi fii fu ñu dëkk nii Kër Mbay Fall Daaru Salaam bii. bu daan taw fii ñun ñëpp kenn ku nekk sa doo xam sa fooy jaar ci ay ndox ngay xuus dugg ci ay salte te macha allah dëgg yàlla. léegi boo xoolee fii day taw léegi ndox bi yow ñun dañ daan toog ba léegi sax ndox du jógee ci koñ bi. waaye léegi macha allah defar nañu ay canal yu boo xamante ne bu tawee ndox bi yëpp day dem. fii da nga daan génn fajar di dem liggéey doo gis dara macha allah mu ngi ñuy defaruñu ay lamp ak yeneen yoo xamante ne mu ngi ciy jéem tey ji boo xoolee fii agresseurs yi bu njëkk ba fii da daan mel ni yow booy génn sax da ngay ragal. mu xeex ba taxaw luñu police bi nekk nii.
fexe na ba jéggi tali fële jéggi pont fële boo jéggee pont bi fële tey jii boo xoolee am nañ fa dispensaire te bu njëkk ba ñooñu dañ daan sonn pour dem faju boo xoolee tey mu ngi jéem fii nan la ñuy def ba hôpitaux yëpp am fii ay ambulance te am na ambulance yu mu fi teg ak leneen loo xamante ne mënuñ ko citer te école bu ubbee école bu nekk fii ci commune dina leen jox ay sac dina leen jox ay cahier kon loolu tamit macha allah doon na loo xamante ne dañ ko cee sant te defe naa ku lay defar tuuti bu amee lu bëri dina la dolli. moo mel ni tir bilan boobu aussi ba léegi ñu ngi si ndax gis nañ ni da ngeen am benn adversaire bu mat adversaire ngeen yàggal leetoo mais tey mu ñëwee force ñëwee doole. ba tax tey ñu bari ne si biir Ablaye du liggéey mais si mboq lay demee. yow mi ko jege tey lan nga gis ak seen adversaire ak nan ngeen koy waajalee. xam nga bu ñu nee ci mbokk lay demee man boo ma gisee di nga xam ne man doomu Casamance laa. man gëm Casamance ci ma dëkk. kon bu ñu nee ci mbokk lay ndëgg la ku nekk booy def dara da ngay dem seeti say mbokk ñu dooleel la ñeneen ñu fekk si say mbokk ñu gën a dooleel. gën laa dooleel waaye bu dee ci mbokk lay doxee boo xoolee tey maa jiite liste proportionnelle bi. pourtant man du ma lébu. kon nañu bàyyi di wax loolu day yàq dëkk bi. ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ ay sénégalais lañ ku jógee Casamance ku jógee Fuuta ku jógee ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ. kon loolu bu ñu del loolu di ko def ci bopp nit ñi di yàq askan wi di jaxase nit ñi. kii lébu la ni mu nekkee lébu moo tax lébu yi ñoo ko ne non man maa ngi nii man joolaa laa Casamance laa dëkk. kon loolu amul te ñaareel bi kooku ki nga tudd noonu kooku moom moo gën a xam ne bu doon parce que kuy liggéey dëgg nga gëm sa bopp man lii dama koy xeex pour liggéey ko pour am ko. man defe naa doo nekk di jël xal alal réew mi di ko pasare pour yow nga am li nga bëgg. ñaareel bi tey jii moom ministre la. lan la teg fii ci commune Mbao loo xamante ne yow mii di wax di nga ñëw ba laal lii nee na ministre bi moo ko fi teg ci commune Mbao ju mu dëkk parce que bëgg na commune Mbao. mais est-ce que loolu ñun ñoo ko war a signifier wala doomu Mbao yi. doomu Mbao yi ci boppam ñun ñii toog fii ñun ñoo nekk fii ci Mbao gisuñ fi dara lu mu fi def amul benn bansa bu ñu tegal fii Mbao lu mu am yóbbu ko dëkkam. barki Demba Ndiaye la gàddu ay ambulance yóbbu dëkkam. lu mu fi am dem gàddu ko yóbbu dëkkam. kon moom mënu ñëw di mbubboo waa Mbao lu mu am ci tur waa Mbao mu yóbbu ko dëkkam. kon kooku bu waxee bëgg naa leen day wax lu ko neex kooku bu toogee tey ji ministre la tey ji Mbao ku ko fi dugg war na sentir ne fii ministre moo fi nekk. barki dem mondial def na fi meeting bu rëy de. waaw meeting boobu laajal ñu fa dem ni ñu fa demee. ñu fa dem laajal ñoom ñoo la mën a man xam nga man du ma dem ay info waaye ñu fa jógee noonu dem. boo leen gisee tey ji boo génnoon tey yor sa micro di leen laaj meeting ba nan la def ba fees kero dinañ la wane ñu dem ba dem fa. maanaam su ma déggee xaalis a ko feesal. bu baax ak mbubu ak demal mooy nga ñëw ma jox la 5000 moo ko fa feesal ba mu fees del. ngeen jëm si élection. donc di wàccaay bi nga xamante ni waroon na am bu yàgg dem ba yokkaat si ñaari at. tey pëccëxoo bi bari Mbao bari pëccëxoo Pikine bari pëccëxoo est-ce que jàpp ngeen ni matekaay yi war pour suba ngeen mën a gàdduwaat raw gàddu googu mi ngi si yéen. bu baax. est-ce que mën nga. man de loolu laa gëm parce que liggéey rek laa gëm. man gëw ma tappale ñi may àndal yëpp bu ñu fi toogoon tey boo leen laajoon ñu wax leen ko. man gëw ma nit ci li nga bëgg nit ki ne ne ñëwal ma fay la pour nga jàppale ma ci. man boog man ñun sama waa mouvement ñi may àndal xam nañ ko ci man dañoo taxaw gëm Karim Wade bëgg Karim Wade nekk président kon dañuy jógu xeexal ko. ci loo xamante ne boo paree da ngay fier ci li nga nekkoon. ñun gëmuñ ne kaay ñu ànd ma jox la xaalis man boog gëw ma ko parce que man yoruma lu may jox nit pour mu ñëw liggéeyal Karim Wade. man Karim Wade li may gëm di ko gëmloo nit ñi ñun ñoo bëgg Karim Wade ñëw nekk président ñun ñoo bëgg a changer suñu réew. kon nañu bàyyi kaay jox ma ñëw jàppale la kaay ñu ànd liggéeyal suñu réew la ñu xam. parce que ñoo ne dañoo yaakaar Karim Wade pour mu changer Sénégal. kon buñ ko toppee xaalis buñ ko toppee ñu joxuñu pour ñu ànd ak moom. waaw moo tax ka ñuy àndal tamit loolu lañ koy gëmloo nit da ngay liggéey pour nga am dara. boo bëggee am dara da ngay gëm sa bopp gëm xam ni man mii damaa gëm sama bopp damaa wóolu sama bopp kon dama war a xeex pour am li ma bëgg. pas pour tappale dem ñëw ne kii tëju ak moom kaay ma jox la 5 millions wala 1 million ak oto. nga ñëw jàppale ma ñun gëmuñ loolu. est-ce que du réew mi toll foofu ba nit ñi war a mën a. réew mi wax naa la ko sànq sa biir wax. dana toll si politique boo xamante ni léegi dootul politique confiance politique kii. parce que nit ñee taxaw di ko wax ku ne politique sax ñi am fun la dëkkal nga jégal ma si kàddu gi. est-ce que tey si Sénégal façon politique boobu ak violence bi noonu la. politique bi ñoom ñoo xam nga ba damay toog di dégg ñeneen ñi di naan
bu leen dugg ci politique dafa salté ñoom ñoo ko salté pour ku ci kilifa bu ci bëgg a dugg bu doo dugg. parce que ñoo ko salté pour ñoom kese ñoom ñu nekk ci. bëgguñu kenn dugg ci moo tax ñu saltel ko pour ñoom kese ñu des ci. politique ku ko bëgg mu set day set wecc da ngay ànd ak sa ngor boo ñàkkee sax nga ànd ak sa ngor. waaye ñoom ñoo salté politique yi ñoo xiifloo nit ñi yokk lépp parce que Macky Sall mënul toog fii ba mu toogee fii ba léegi dara changé wu fi. lépp a yokk ñu xiifloo nit ñi ba ñu xiif ñu ñëw fekk koo xamante ne tey ji fu mu toll nii pour nga am sa 5000 problème la. ñu ne la kaay ñu may la ñaari junni. da ngay daw pour sa ñaari junni parce que da ngay xalaat looy joxee sa njaboot ñu lekk. ñoo bonloo politique bi kenn bonloo ko ku dul ñoom pour ñu nekk ci ñoom kese waaye ku gëm boppam xam yow yaay kan xam famille bi nga bokk. même boo doon xiif bay daanu sax du tax nga ànd ak ñoom parce que defe naa bu dee 5000 francs mu toog fii 5 ans ban njëriñ la am. yow boo demee pour jënd ceeb bi 5000 boobu yow mënu laa njëriñal dara 5000 tey ji boo ko jëlee dugg ko ci marché bi. dara lu baax doo ko fa am. kon lu tax ngay njaay sa ngor nag benn 5000 boo xamante ne après moom bu amee lu mu bëgg ngeen dëkkaat ci souffrance bi. ok donc kon yan kàddu nga am tey si ñi nga xamante ni daan naka xaalis moo tax ñuy voté mais dootul bëgg. man de ñiy def xaalis mooy tax ñuy voté lu ma leen di ñaan nit bu la kenn jënd sa ngor. nit boo ne diw mii bëgg naa ko te yàlla rek a tax na la yàlla rek a tax parce que xaalis day jeex te moom moomu da lay xoolloo foo warta xool da lay def loo warta def te bu boobaa dina def lu ko neex te doo sañ a wax nit boo gisee lu defuwul taxaw nit ki lii defuwul toogu nañ booba léegi defuñ fi dara dëkk baa ngi metti ceeb baa ngi yokk duulin baa ngi yokk suukar amul jumbo bu gën a tuuti sa yokku na ci Sénégal tey jii boo doon génn fii di dem Dakar sa 1000 francs sa mënoo ko yor mu génn la fii. xoolal barke ñetti fan yi nit ñi tumuranke bu ñu nekkee fii. tumuranke bu metti boo xamante ne ñoom seen biir wax bu rafet ci nit ñi neexal askan bi sax iñaane nañ ko. mu mel ni foofu laa doon ñëw en tant que leader tey di responsable politique tey nga gis réew mu toog oto dawut oto dikkul enseignant ne grève est-ce que tey wareef la ci réew. du wareef bu dee ñoom avancement bu ñu wax moom lañ def ci réew mi. loolu warta am parce que dëkk bu avancé dëgg. du ñu toog ñetti fan nit ñi di taxaw ci mbedd bi amuñu oto. du ñu toog ñetti fan yàlla société yu bari liggéeyuñ. du ñu toog ñetti fan yàlla am école yoo xamante ni liggéeyuñ ndax lan oto yi ñoo grève. tey jii nit balaa ngay nekk fii di jël sa xaal di ko dem di ko may ay nit pour ñu votel leen def loo xamante ni ñëpp dinañ ci gis seen bopp. ñoom bu ñu nee ñoom mënuñu defar ñii lu ñu bëgg. te pourtant ñu ngi jël ay alal bu bari di ko may ay nit pour ñu votel leen. alal boobu tey ji bu ñu ko dugalee ci ceeb yi dugal ko ci duulin bi dugal ko ci chauffeur yi di kaas wax def leen lu ñu bëgg dugal ci te moom mii nit moo ko jàngal ba mu nekk ne tey président. mais est-ce que loolu feeñ na tey ndax gis nañ ni président moo ko jàngal. waaw tey moom mooy président. waaw waaye est-ce que tey jàpp ngeen ni moom fay na naar bi xoromam. fayu ko. ñu tax loolu moom bu buggee dara sénégalais yi sax loolu war nañ cee bàyyi seen xel bu baax ci Macky Sall parce que man du sama président moo tax du ma ko wax monsieur le président parce que du sama président. tey jii bu buggee dara day ñëw taxaw naa dinaa leen defal li dinaa leen defal ni bu toogee boo leen koy laaj loolu sa tontu boo xamante ni ku ko dégg sa dee rek ngay bëgg. mënuñu sa wax mais lan moo tax du sa président daf naa mooy président Sénégal. parce que non man daa bu mu toog ni man xam naa ne gañewul dafa dañoo tappale pour toogaat kooku dafa toog def lu ko neex rek waaye xam nga bu doon voté nga gañewul te ñaareel bi ministre xaw ma Mansour Faye kooku moom man yaakaar naa Macky Sall moom war na koo dindi ci lu jëm ci gouvernement amul dara foo xamante ne secteur boobu mu nee na fa dara parce que bu leen fàtte ne ci ceeb bi fii yore ñu ni nit ñi dajale seen alal ñëpp dajale seen alal jox ko ñu ne ko doxalal pour dëkk bi neex mu ñëw taxaw ñu ne noonu boo leen ma laajaatee xaalis bu ngeen ma jox ku ma ko laaj ma porté la plainte barki dem Mbaye Ndiaye lan la wax chauffeur yi te seen droit la nekk parce que ñoom xam nañ ne moom mënul bu ñu xiifee dinañ liggéey. waaw parce que moom xam na ne mënuñ moo tax ñu ne duñu wax ak moom ku mënul doo wax ak moom. da ngay wax ak ku mën waaw. d'accord dañuy kon gis ngeen ko tey ñu ngi dalaloon ki nga xamante ne mooy Lalla Sagna donc dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne wax na ko fii nga xamante ne mooy Oxy7 TV rawatina Oxy7.net comme que temps bi mi ngi nii xoj dañuy ñëw moom si kàddu yu mujj yi rek jëm si mouvement bi Lalla gannaaw ngeen taxal mouvement bi nga xamante ne jàppale Karim moo ko tax a jóg bi ngeen ko taxawalee pour jàppale Karim yan watu ngeen si teg lan mooy projet yi lan mooy liggéey bi si yan continue lay doxee. waaw mouvement Karim Yaakaar bi nu muy doxee tout le temps dañuy woote waxtaan nan la ñuy def pour mun a dem fekk si nit ñi fu ñu nekk.
pour la ñu dugaloon ci nopp sénégalais ci Karim Wade won leen ne du dëgg. parce que moom ci boppam moom Macky Sall moo taxaw ne moom musul wa Karim Wade dafa sàcc. alal bu Karim Wade moo bëri moo tax ñu bëgg a saytu xool alal boobu fu mu ko jëlee te defe naa loolu wax bu daanu ci saret la parce que ku xam maître Ablaye Wade ak tabeem ak lu mu doon. mënul ñëw defaral ko moom mii Macky Sall may ko alal bu dul jeex. léegi doomam musaandi ko ci àll bi kon ku dem day defar doom jàmbur fii bëri na ci ay doom jàmbur yoo xamante ne tey bu ñu ñemee taxaw di yëkkati seen bopp ñëpp di leen déglu grâce maître Ablaye Wade. kon kooku pourquoi pas du defar doomam. loolu la ñuy gëmloo Sénégal yi lañu leen di dugal seen nopp du dëgg Karim Wade liggéey rek la xam. defar Sénégal la xam. noonu la ñuy dem di toog di waxtaan ak nit ñi di toog tamit ñun suñu biir nan la ñuy def pour mun a dimbale suñu bopp. parce que nit tamit pour nga mun a def dara da ngay jéem ku lay dimbale fekk la ci. Karim yaakaaru askan wi ci loolu lay ñun duñu dox ci jënd nit ñun dañuy def ñu xam la dem toog ak yow waxtaan la ak yow wax la ñun de lii ak lii ak lii moo ñu tax a jóg jàppale Karim Wade pour mu fal dem ba convaincre leen ñuy toog tamit buñ toogee ñu waxtiwaat ay réunion xool nu ñuy def nañ def lii ak lii ak lii bu ñu defee lii dinañu avancer ñu xool nu ñuy defee ba dimbalante suñu bopp noonu la ñuy demee di dem fii di dem fu nekk ba mouvement bi yaatu. est-ce que bokk na si ay social yi ngeen war di def. waaw ay crédit mutuel wala dara. bien sûr dañuy def social. parce que tamit nit boo bëggee dara il faut nga def loo xamante da ngay jàppale nit ñi ñun dañuy def social bu baax yore fii suñuy leket di ko def may nuyu tamit suñu président ndimbal jaboot parce que bien sûr bokkatuñu gis-gis moom dem na ànd ak Abdou Karim Sall waaye mooy suñu président ndimbal jaboot waaw parce que ñun dañ doon defoon social fii di yore suñu leket di defar suñuy social di dimbale suñuy bopp lu ñu am di ci dugal ndànk-ndànk jënd suñuy saabu ak suñu nu ñuy defante ba suñu dimbalante suñu biir mu ñëw fekkuñu ci comme ay jigéen lañ dinaa leen jàppale nan ngeen di def ba seen social bi jëm ci kanam macha allah chaque jour ñuy daje di dajale su lu ñuy am def ko suñuy leket di dimbalante suñu bopp ku am looy dem di jaay ñu jox la nga dem jaay boo jaayee boo amee fond nga indiwaat lu kees bi moom loolu dañ koy def mais est-ce que bu ñu xoolee tamit koo xamante ne xëy na tamit dafa néew doole nekk ci problème dañuy xool lu ñu am ñu génnee ko dem jàppale ko lan la mën a yàq tey si génn bi mu génn dem si Abdou Karim Sall mënul yàq dara ndax kooku suñu mag la Ako Ndiaye suñu mag la mu jàngalu ñu lu bëri ci social ak développement waaye man mi sama jëmm bi moom xam na ne man PDS rek laa gëm ba mu toogee ba mu ne day dem ànd ak Abdou Karim Sall ma ne ko ñun de xam nga fu ñu far te mu benn problème amu ko ci mu ngi liggéeyam ci Abdou Karim Sall ñun tamit ñu ngi ànd ak suñu PDS bu ñu gëm parce que moom si loolu la ñu fekk dafa fekk ñu taxawal suñu mouvement di ci liggéey ba ñuy ñëw mu xamal nañ ne ndimbal jaboot du politique ñun ñu ànd ak moom ci social waaye bu ñu naree politique tamit ñun dañuy politique waaw. yan kàddu nga am si ki nga xamante ni mooy Abama gannaaw si yaa topp si moom donc ngeen fas yéene jàmbaarloo ak mbër mi comme ni ma koy waxee fas yéene koo waajal yan kàddu nga am si Abama ak lan nga koy dolli. Obama li ma koy dolli mooy na gën a dëggal boppam. bu ko dara tax a dellu ginnaaw man de loolu laa gëm. kon est-ce que man Macky Sall sax bu ma nammee jàkkaarloo ak moom du ma xool sax sama ginnaaw. kon jàpp nga ni tey la bilan bi. tey la bilan bi te dinañu xam lu mu fi def. man Macky Sall ci boppam sax bu taxawoon ma nar a jàkkaarloo ak moom du ma xool sama ginnaaw waxatuma la comme fi teg. te comme fi teg sax bu doon keneen koo xamante ne xëy na am nga looy posé tuuti moom war naa xam bu dajalee nit ñi luy tax nit ñi bëri fax. yan kàddu ngay tàggatoo. waaw maa ngi gërëm ñëpp di gërëm sama waa mouvement sama secrétaire général Karim yaakaaru askan wi Alioune Badara sama président des jeunes Khadim Faye Laay Faye président Laay Faye tamit maa ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm di nuyu tamit sama président des femmes Bintou Badji Aliou Sané di ak Laay mi fi toog ak Penda maa ngi leen di gërëm bu baax a baax ndax liggéey bi metti na trop yàgg na xeex bi yàgg na lu ne fekkuñu ci waaye ñu jàpp ba mu dëgër may nuyu tamit bu baax a baax sama coordinateur PDS. parce que tey ji bu ay nit nammee taxaw di ko yëkkati yenn kàddu yi ci moom jëmm ji. waaye dina xam ne jëmm ji toog mat na ndaw goo xamante ne boo ko yebalee mu dem defi li nga ko wax. incha allah waaw incha allah jaaw kon daal askan bi mën na nuyu tamit sama maam. waaw Lansana Sané di ko gërëm bu baax ak soxnaam Jéene ba Badji. ndax bu leen dama ñàkk samay waajur mu téye ma téye bu rafet. jàpp ma dooleel ma koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla may ko gudd fan may nuyu sama collègue yi ma fa nekkal fii yëpp. waaw moom tamit ci waa mouvement gëm sa bopp la bokk ci Obama. ñu invité ko fii mooy Omar Niang ak ñoom Vieux Niang ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñoom Omar nuyu naa leen ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn képp koo xamante ne
yaa ngi may kontaanee rek maa ngi lay kontaanee lu ko raw di nuyu suñu responsable yëpp bàyyiwuñu kenn. kon daal mën nañ ne daal tey mën nañ jàpp ni waaju Karim moom mooy 5e président. Karim mooy yore réew mi 2024 incha allah. incha allah jërëjëf. dégg ngeen kàddu yooyu dégg ngeen li nga xamante ni moom la kii di Lalla Yondé Lalla Sagna daal di wax fi nga xamante ni mooy Oxfam TV gannaaw bi ñu bësee tuuti question yi xaw koo wàññi si moom di leen jox dig daje si beneen émission Actu 7 débat ak beneen mbër jërëjëf.